doo jàmbaar barki yéenante yàlla Muhammad dëggal xool loo am mu jéggi sa tànk kii dafa am ku dul yow sax mu mbokk yi déglu leen face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci arène nationale ci diggante général Malika ak jamtéeri bu Kayar du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz borom Lutte TV waaye mbokk yi ci face to face boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo Gorofil jàkkaarloo fa ak Talla Gaynde Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu samedi 12 octobre ci arène nationale à partir de 15 heures di ko kenn tardé loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer production. nee na nu jógee nag si cadre yi nga xam ne mooy CNG nu ñëw nag li nga xam ne mooy làmb ji def naa si Modou nga jógee. waaw mais bon gisante wuñ parce que dafa dem entraînement. ah mais fu mu nekk mënoo ko fa fekk. non parce que xam nga yaa ma woo di man man bul taafantoo man de man daal bul taafantoo man si yow xam nga Modou soo ko bëggee gis di nga ko gis. waaw moom bërki démb ñu fajar gi mi ngi may tooñ ñuy envoyé des messages une quinzaine de messages une dizaine voire quinzaine de messages lañuy envoyé ci fajar gi bon donc ci suba gi moom day teel a yeewu. c'est normal comme Ibadou la kay day teel a yeewu heure boobu nag day bëgg waxtaan. ok waaw on a beaucoup échangé. ma gis ni kii bon moom min na affaire bi léegi quoi. il est relax quoi. waaw il est relax. jour combat koo xam ne da ngay yeewu ndekki sol sa jàllaa bi ñëw boo yegsee sa kër. gars yi xëppoo say eau minérale waaw xëppoo say eau minérale yu am tuuti cappi ay affaires yu ñu ci bind rek def ko ci. xam nga. ok mu xëppoo ko naan kooku moom léegi yaakaar naa ni bis moom du ko dépassé. ok kon bis bi dépassé wu ko comme ni ñu si wax est-ce que sous pression parce que nit ki mu nga nekk sax sous pression mais soo nekkee ak nit ñi da ngay xaw a camoufler pour bañ nit ñi xam ni que yow tu es sous pression est-ce que réellement yow mi nga xam tu as l'habitude de côtoyer Modou est-ce que instant bi nii mi ngi relax quoi mi ngi baax comme ni nga koy waxee. noonu la demee nag day kumba Modou man dama nekk koo xam ni man su ma ciy wax ñu bari dañu war a noppi. parce que koo xam ni ñi njëkk ci moom laa lay wax ñi mu bokkaloon atelier soudeur ñu nekkoon ay mbër nekkoon ci wetu cumikaay muy Njaga Cuum ak Libaas ak 5 heures du matin. ok Serigne Ndiaye dëkk unité 12 yaayam dëkk fa mu ñëw di leen fréquenter. Xaadim Sogg benn jeune bu immeuble bi tiimoon atelier mécanicien boobu atelier fu soudeur bi daan ñëw di leen fréquenter ak maîtrise magam benn lutteur man ak Baba benn Baba Kampal bi ànd ak moom. mais baaba bi dëkk unité 10 donc ñun presque mën nañ ne bu ñuy wax ci Modou ci carrière Modou parce que semaine bi maa ngi génnee ay photos yoo xam ni ay mbapat la cumikaay yi ñu ngi ciy gis ñun rek suñu image rek ngay gis donc Modou c'est un sportif de qualité c'est un sportif hors pair. de haut niveau. haut niveau boo xam ni tey jii tactiquement il est prêt mentalement il sera prêt physiquement. ba pare tamit il se concentre xam nga tey mbër mën nga pare te boo amul concentration da ngay ñàkk li nga am donc Modou mi ma gis bi nga xam ne tey jii bi gënoon métti samay combat mook Ama Baldé nga xam ne dafa feebaroon ma jox la exclusivité à 10 jours du combat jabaram moo ko yab ci oto Adja moo ko yab ci oto yóbbu ko clinique Modou looloo indi jeexaayam boobu mu perdre woon masse bu bari noonu ba jeex combat bi ñëw na nanga parce que Modou dafa feebaroon à moins 10 jours 15 jours de combat bi ma ñëwee géej fekk ko jaar fa noonu rek ma gis ko ne ko mais da nga perdre mu ne ma dama feebar man ko mais est-ce que du ñu pour envoyer combat ba mu ne ma non su ma amee quelques jours rek dina baax looloo lay wane ni gaynde pire la. foofu ko il faut mu nekk génne combat boo xam ne moom ak Ama Baldé toog nañu juróomi at nga bëggaat encore toogaat moom boo ñaan nu reporté ko yow nag Xaadim Gajaga yow nag yéen woon nag mais xam nga feebar ba perdre presque 10 kilos xam nga Modou bi muy ñëw foofu dafa jeex. bien sûr man na pour moi c'était fait sciemment quoi. non dafa feebar. bi muy bëreeg Boy Niang dafa nekkoon en état de convalescence bi muy bëreeg Boy Niang mais bi mu jógee ci combat boobu xam nga dafa prolongé combat. moo tax bii may ñaan je touche du bois yàlla na ko yàlla lafal cat. amiin bu ko yàlla sàmmee ba bis ba di nga gis forme bu extraordinaire boo xam ne Modou Lo dina ko yor ci suuf. mais looy wax looy wax nit ñi nga xam ne à chaque fois ngi wax ni que ñëpp ngi jox Modou Lo favori c'est normal parce que moom mooy roi il a la couronne mais favori bi pour lan jox ko comme si Siteu nekkul c'est pas un lutteur
est-ce que yow tu es pour ñuy wax Modou c'est le favori. waaw parce que c'est le roi des arènes boo xoolee rek Siteu moom mooy la challenger. Modou c'est le roi des arènes léegi moom mënoo daan Ama Baldé daan Boy Niang ci benn 40 et quelques jours 50 jours xaw ma yooyu noonu 40 et quelques jours nga bëree Bombardier bëri daan ñoom Gris Bordeaux ñi Modou daan ñëpp. daan Eumeu Sène 2 fois. il a bourlingué quand même. bu dajee que Siteu nit ñi logique li logique di joxe rek moom mooy le roi des arènes est favori mais favori entre guillemets parce que Modou. boo il doit respecter son adversaire combat bi la gën a respecté que yeneen combat yi. pourquoi. parce que moom li nga wax rek dañ ko jox favori. ok kon sous-estimé wul ki nga xam ne mooy Siteu. mukk ci àdduna. kon lu toog ak yéen na leen booy bi de moom sax loolu kii sax jaruma sax galax ndiku. non Modou moom respecté naa ay nitam te xam nañ ñi ko ànd ak moom làmb bis du tuut. te Siteu waaye nag borom lay tolloo. voilà Siteu il a des arguments à faire valoir il a quelque chose à faire valoir aussi Siteu c'est un lutteur. Bien sûr. qui sait lutter qui sait se bagarrer il sait lutter il a tenu Lac de Guiers pendant plus de 35-40 minutes donc. te pourtant ñëpp a joxoon Lac de Guiers favori mais Modou ak Lac de Guiers c'est différent Modou. la mooy différence bi. non pas xam nga Lac de Guiers attaque am dafa lent Modou nag il est très vif. il est vivace il est explosif maa ngi dégg kii wax waay mu naan Modou boo ko xoolee noonu day tekkeeku Pawlish. ok mais gis nga moo tekkeeku boobu ñu bari xamuñu ko Modou ci biir làmb day jékki dafa am explosivité loolu la tubaab di wax mooy tekkeeku mooy day jékki-jékki gis nga bi muy déclenché di ñëw ci ko Ama Baldé ak bi muy déclenché di ñëw ci ko xoolal ñaari fraction de seconde ak bi muy déclenché di ñëw ci kaw Boy Niang parce que làmb moo wax la lu la waay mën a wax explosivité la dinaa la jox benn secret moo jox ko parce que xam naa ne mënatu ko changer mooy ni ma gisee Siteu di entraînement haltérophile lay entraîné. yow foo gisee Siteu di entraîné maa gis vidéo bi mu sol njaxas. foo gisee ay vidéo yow kee ngi jonwaar. maa gis vidéo yi. mais Siteu mi ngi jonwaar. yow noo def ba am xanaa nga am espion foofu da ngay am espion. non dama gis vidéo yi gars yi mi dugal rek xam nga yooyu da nga koy xool nga xam. kon gars yi ni ngi filmé ay vidéo am fee jonwaar du ko dugal si YouTube bi. ay xaritam parce que xam nga tey mbër dafa am làmb dafa soxla ñu koy jaay mu am marque. xare man gisu ko ma fi benn vidéo Siteu jonwaar muy entraîné wax ji da nga ko defaraat est-ce que yéen amu leen ay espion foofu. non pas de espion parce que tey jii mbër protection am sax mënatoo ko jege mais ñoom Modou tey jii gis nga ay vidéo yi muy entraîné. non Modou moom plage bii lay entraîné des fois plage yow dugal nañ benn vidéo bu mu sol njaxas ñaari vidéo yi ma gisee mu nekk salle de musculation xaw ma lu yàgg la mais bi mujj bi bu bees la ni ma gis ni muy entraîné ak Modou Lo c'est diamétralement opposé Modou day musculation cardio lay def ak explosivité lay def. Siteu moom lu muy def ak vivacité xam nga musculation mën nga ci entraîner gis nga sport de combat il faut nga am ay monitoring yoo xam ni dañu efficace dañ ko jàng xam nga tëdd di coucher war nga ko def mais boo jugee combat à 1 mois 2 mois du combat 1 mois waratoo ko def parce que kenn du tëdd di bëre. ok biceps gis naa ko muy biceps ay loxo benn di biceps pour biceps yi rëy loolu sport de combat boo xam ni sport de combat bu desee quelque temps da nga ko war a loo war a def rek dafa war a doon en timing la war a doon ay minutes la war a doon. waaw Siteu su ñëwee di renforcer def musculation comme pour sport de combat ku la wax ne ñëwul moo stratégie wu ñëwul pour xeex. non renforcement donc su renforcer loxoom pour xeex la. pour ay coups. maanaam boo gisee may wax yow ndekk ma xam nga man dama teel a tukki ci affaire entraînement. alors moom dëgg la bokk nga si mbëri ñëkk a tukki moom. ñëkk a tukki xam lan mooy entraînement préparation c'est en 3 phases bu dee saison ngay préparer c'est en 4 phases phase hivernale phase de charge phase cardio physique ak phase bi nga xam ne si ngay travailler dëgër mooy puissance bu dee combat ngay préparer da ngay travailler endurance pour sa xol attan musculation bi nga xam ne moom ngay def. cardio boo demee salle cardio ngay travailler si musculation. cardio ñi ngay travailler si sax moom mooy dañuy mën nga am 5 ki ngay travailler atelier amul ñëwaat toog xool sa loxo naan nii loolu baaxul dama koy conseiller sama mbokku rakk yi parce que ñun suñu wàllu wéy na dama leen di wax noonu day leen jàng parce que bii combat bu mag la gars yi dañ koy suivre partout dans le monde di nga gis ñaari mbëri ku ne nga xool leen di ci commentaire mais li may conseiller mbëri rek bu ñuy travailler musculation nañu teg 4 machines wala quelque chose comme ça
tànk aussi du ànd ak loxo ak dënn du ànd ak dënn du ànd ak abdominaux lu si nekk dafa am cuisse derrière moom mooy ànd ak pec cuisse devant moom mooy ànd ak biceps booy travailler cardio ci ngay travailler sa mollet travailler sa cou travailler say avant-bras. kon koy Khadim yow mu nga ubbi salle de musculation li nga expliqué nii yëpp donc Siteu mu nga ubbi salle. Siteu ni ma gisee ni mu. ko yow Siteu entraînement baaxul. non ni nga koy waxee nii dafa mel ni entraînement baaxul. maanaam dama ne moment bi nga xam ne moom la koy def il est. ah non il est bien bâti. non attends Khadim parlons peu et bien yow li nga expliqué yëpp nga ne kenn tëdd di bëre mi ngi def lan mi ngi entraîné xaw ma loxo yi yooyu kon ça veut dire que entraînement bi en gros mots entraînement baaxul à 40 jours du combat kenn du def loolu. kon entraînement bi à 40 jours de combat kon Siteu li muy entraîné baaxul. non maanaam dama ko waxoon Boy Niang ci signature bi yaa ngi dégg bi ma jëlee parole ma ne ko masse bi nga jël pour dindi ko parce que tey boo ko jëlee ba pare boo demee contact da ngay perdre beaucoup de poids loolu mooy indi. ngay gaaw a sonn wala nga tooy. conseil bu may jox du Siteu kase dama koy jox ñëpp parce que gis nga Modou ni muy travailler bu non instant bi Siteu la ñuy wax. ndax yooyu président écurie Rock Énergie nga te sa mbër mooy bëre ak Siteu ne may la à 40 jours de combat est-ce que Siteu ni mu entraîné nii nga gisee vidéo bi baax na wala baaxul. Khadim li ma koy conseillé mu dem travailler cardio ak puissance. ok kon xanaa combat bi dafa war a yàgg day yàgg. explosivité lay travailler. ndax ki muy bëreel dafa explosivité nii lañ koy liggéey nekkul nga jël di def ay 15 di explosivité da ngay ñëw jël lu dis yëkkati benn yoon teg ñu renforcer ko nga ñëw yëkkatiwaat beneen yoon teg. vivacité mooy nga yor match kii bi biceps yi comme ni Modou di def noonu di def ay banks di dem ci kaw di dem ci suuf pour xool di nga xam ne matériel di nga yor entraîné mais su ma doon ku koy entraîné du nekk à 40 bars 1 mois et demi du combat nga nekk di wala 1 mois 10 jours du combat nga nekk di def travail des musculations boo xam ni charge lay doon. pour yow si Siteu mën na yëngal Modou Lo. non Siteu mënul daan Modou Lo. mu ne. Siteu li ma lay wax. ma la koy wax parce que xam nga tey on est en sport la nekk. léegi. maanaam coow li mun na bari. Siteu moi je l'aime bien. c'est un technicien am na lu mu mën. il est élancé technicien la am na crochet am na benn crochet bu muy jëlee ci ginnaaw di ko dóor ba pare coup bi muy utiliser la majeure partie. pied d'appui bi njëkk a jiitu moom lay utiliser am na sukkar bi nga ñëw ci song ko mu sukkar bi la am na xar géppen mu nga daw ñëw mu kal la xar géppen la tuur la mais Siteu xoolal dernier combat am yëpp xam nga loolu lan moo koy indi bu demee ba nga xam ne fa la war a daan mbër mi du am explosivité te léegi ma lay wax ni Modou booy yi nga gis ni waxoon naa ko ñoom ñëpp laa la wax bu ñu rangoon chaque mois mu bëre kenn yàlla bu ñu rangoon chaque mois mu bëre kenn mu daan. ok waaye est-ce que mag yi dama dégg ñu wax naan bëri reenu ñàmbi la te wax nga léegi ne Siteu mënu daan Modou. waaw reenu ñàmbi la mais xam nga ñun suñu analyse suñu analyse. analyse bu far ngay wax de. non maanaam. te waxuloo ma analyse en tant que technicien tout court Siteu mën na daan Modou. non du ci combat bi. lu tax. du ci combat bi la mën a daan Modou. waaye li su ko daanee nag. lamb yàlla mën na dogal lu nekk mais dama lay wax. ci waaw moo tax ma ne si yow lamb kay. reenu ñàmbi la kon nan nga ma ne. kon bu ñu analyser. bu ñu analyser non dama ne Modou mën na daan Siteu. non mais jàppale aussi que Siteu mën na daan Modou. maanaam boo boole woon tey Barcelone. non ma waxu football nga ma wax. waxu bëre laa lay wax tamit. déedéet loolu football la moi je te parle de lamb. entre Siteu ak Modou Lo ci combat bi cooway bari mais moo day daan incha allah pare nañ ko fi ñu ko war a pare ngay kumba xam nga man du ma waxantu. moytul vaar de. dama ne la Modou waxan naa ko ci yeneen combat de ñaari combat yu weesu. waaye ñooñu duñu Siteu. Modou Lo laa la wax combat bii mooy daan incha allah. waaye léegi su ko Siteu daanee nag nooy def. du dama déggoo li ma la dama ne la combat bii du combat boo xam ne Modou Lo da koy ñàkk. ok bu ñu bëree mu daan ko bu ñu xeexee mu dóor ko mu daanu lu leer laa la wax lu mel ni midi. ok Modou xam nga préparation yi moo bokkul des fois da ngay préparer làmb comme li ngay wax rek préparation bi jaar yoon moment bi combat bi di ñëw juste fekk nga nekk au top Modou wallahi azim combat bii la gën a nekk au top ko bi muy bëreeg Bombardier bii la gën a nekk au top ko bi muy bëreeg Eumeu Sène te li may wax ni dama koy wax ak sama aqulaay taala bii la gën a nekk au top ko bi muy bëreeg Boy Niang
bii la gën a nekk au top que bu muy bëreek Ama Baldé. kon moom top bi 100% la xanaa. non maanaam boo déggoo li ma la wax parce que tey ñu bari dañuy gis bind bi nii mais dama ko gis mu travail explosivité. ok mu travail vivacité. ni ma gisee Siteu di entraîner pour charge de masse la ay biceps nii. ay waay bàyyi biceps si jàmbur bi nga tudd sànq ba léegi poussage épaule. xëy na moom mi ngi sóoraale dóor mu toog. man dama bëgg làmb ji neex. dama bëgg làmb kay macha allah dina neex. non maanaam ci bëre. xam nga Modou Lo Boy Niang dañu bëre xam-xam génn jaxasoo génn ñoom ñaar ku ci ne wane pexe xeex bëre Boy Niang daw song bëre Modou suruxal ko. stade bi di riir. waaw déstabiliser ko xëcc ko suruxal ko ci biir muy jël tànk bi. bii mën na am loolu. non maanaam mais nag bu fekkee pare woo physiquement di bëri Modou boo moytuwul li lañ ciy jëlee du neex. pour yow combat bi est-ce que dina tirer en longueur. dina yàgg. non bu wala si premier mi-temps bi rek. non combat bi. arbitre bi mën na siffler fin. combat bi li may jàpp ni combat bu gaaw lay doon. ah bon. waaw combat bu gaaw lay doon du yàgg. Modou dafay ñëwaat comme ni mu ñëwoon bee passé ñëw sans takk dara indi ay ndox au minéralam jeex na wala. Modou du takk dara xam nga gars yi dañu naan non bisu làmb ji di ngeen gis mais nag ñaanlu nañ de. te sangu na dégg naa bii këram de. non maanaam du sangu. non maanaam def na ay affaire am bii këram xëy na génn bët gisu ko mais def na loolu ay këram. maanaam li ñuy def duñ ko wax fii. non dama lay laaj xaw ma est-ce que Modou sangu na ay saafara damay laajte rek man xaw ma. ak li ñuy sangoo duñ ko wax fii. kon sangoo na dama ko wax ci kii ma ne lu wér lañu yor lu wér péng lañu yor. ci wàllum xaatim. non du xaatim Modou boo yoree ay jàkkaarloo moom sax jalañ boo moytu dalay jàpp. xanaa mu abu bolliwu la bokk. non maanaam non. parce que yàlla ñaan dafa bari façon. ok ñaan dama déglu kii ne Pape Sarr bu Pikine. Pape Sarr. mu ne ko Modou Siteu bu leen ko dugal ci combat bu leen dugal Modou ci ko bu leen dugal ay mbokkam ci combat bi. bu leen dugal ay mbokkam ci combat bi. lu tax parce que nag dañu xam làmb nday kumba ñun dañoo xalendoo ci làmb dañ cee rampe xam nga écurie boo xam ni presque Modou 2002 lañ commencé Rock Énergie 2002 mi ngi Rock Énergie boobu amul âge am licence donc on a vécu 22 ans. donc vous avez bourlingué ensemble. 22 ans ensemble benn combat am laa fekkewul mooy mook Issa Pouye États-Unis la ma fekk 22 ans yëpp. majeure partie 98% ces combats de mbapat man fekkee naa bu muy bëreeg Omar Mouma fekkee naa bu muy bëreeg Les 2 fekkee naa bu muy bëreeg Elton fekkee naa bu muy bëreeg Baye Mandiaye fekkee naa bu muy bëreeg Bruce Lee fekkee naa bu muy bëreeg Papa Sow mbapat fekkee naa bu muy bëreeg Papa Sow arène fekkee naa bu muy bëreeg Batika mbapat fekkee naa bu muy bëreeg nu mu tuddati Ama Baldé mbapat te boobu Batika laalal ko suuf yombul. parce que nit daanoon ko ci mbapat yombul te da daan di bëre grand combat ba bëre poids lourd su àndeek Matraïs ak Dolph bi Malick Diop di daan Balla Gaye mbapat 72 heures Mbaye Gueye Modou moo doon bëre léger moo ñëw ànd ak Matraïs mu ne ko jëlal lourd ma jël léger 72 heures Mbaye Gueye mbapat mu diis la woon. Modou raafale mbapat mi Matraïs mi ngay dégg nii daan fa ndàgga lañ doon wax Elton daan Balla Gaye final Modou bi muy daan. Saa Kajoor boobu dafa ci mbapat Saa Kajoor mii il était doué techniquement foo ko songu day il lutte avec ses deux pieds day bëre ñaari tànk ba pare di bëre loxo boobu Saa Kajoor Modou seen combat boobu combat jinne la tubaabu joor ndam si yàlla moo ko arbitré ci mbappatu Ted Birahim Ndiaye ñu bëre mu dajeek Naar Touré boobu Naar Touré pesé 130 kilos Modou daan ko jël boo xam ne daw fël ko mu daw di ko jël mu dóor ko njiir sëq ci gañe ko ci ginnaaw kal ko donc Modou c'est un technicien boo xam ni il sait lutter il sait se bagarrer xam na nu ñuy défendre ba pare aussi techniquement ak mentalement il est bien donc nag loolu dama bëgg ñu xam ni lu ñu ci wax yépp ci Modou prouvé na ko ci ñaari combat yu mucc parce que tamit il faut que ñu rendre ko hommage c'est un lutteur bi nga xam ni mosoo ko gis muy check down xam nga loolu lay ko man ànd naa ak moom mu ñu yor sama oto boobu booy la li ma lay wax nii xam nga bi muy doog a dugg ci gala bi boobu xale la. bien sûr xale la ñu dem ma ne ko dañ dem Pointe maa ko njëkk a yóbbu Pointe mu ne ko fii ñu lekk fa ay jën affaire yooyu ñu dem ba ci Kayre boobu mi ngi casino ma ne ko xam nga wàcc nuyu nit ma ne ko nañu wàcc nuyu Kayre ak ni mu ma xoolee bëti mu ne ma xaari mosuma dugg boîte de nuit
ni ma image boobu ba léegi dafa des ci man nga xam ni xale yi léegi moo tax dama leen di wax ni ñoom ñëpp nañu am fulla ak fayda keroog Abdou Baax mu dégg naa mu wax ko nañu roy ci moom. Modou un lutteur du fréquenter boîte de nuit un champion du fréquenter bar un champion du fréquenter des lieux de débauche un vrai champion doit être sain mentalement techniquement corporellement. bonne hygiène de donc vie. je lance un appel aux jeunes yii ma xewal di gis nañ ko teg ci suuf ndey kumba ki nga xam ne mooy roi des arènes war na leen yoon bi ñëw na leen ne takkuma dara xale yi laay may sens te ñoom ñëpp maa la ko wax dinañ ko waxaat fii bu làmb ci jàllee moo di dina ko daan jël bu gaaw bu set wicc incha allah ren. xam naa moom Père Max moom xam naa day toog rek di nelaw moom du wax dara yow li ngay wax ni yaa ngi xale moom Modou nu mu la neexee yow moom instant bi kon koy yéen xaar rek kon combat bi xanaa rediffusion lay doon. non veille victoire bi rediffusion la. veille combat ñu nag Boy Niang xam nga Boy Niang il était prêt physiquement il est techniquement ba pare tamit ñëpp jàppoon nañ ni mu def Balla Gaye lay def Modou Lo. ok mais veille combat bi man dama organiser fête laa organiser. man dinaa ñëw si veille combat est-ce que xam nga ni fête boobu ñuy organiser damay sax veille combat bii dinaa ko organiser waat. incha allah fête la boo incha allah rabi fête la boo xam ni li ñu ko tuddee feu de joie. ah feu de joie. xale yi ñëw comme avant veille indépendance. voilà 4 avril. waaw donc ok du ñëpp a ñëw mën a ñëw làmb ja parce que Modou bi bëre c'est la fête aux Parcelles Assainies. parce que ñun tey ji làmb amatul lu ñu ciy prouver xam nga koo xam ne yow da nga fexe ba créer écurie génnee ci ay champion ba pare di leen montrer sur la bonne voie. ok man xale yëpp samay xale la Siteu la je l'aime bien taalibi Serigne Touba champion un vrai champion man maa njëkk a taxaw bi Modou bëreeg Balla Gaye si guddi Boy Niang si guddi ma ne nañ ko jox Siteu le lendemain waa kër ñoom Modou am nañu génn ne non du ñu bëreeg Siteu ma génn waxaat Siteu xam nga lu tax nit da ngay am vision Siteu challenger la Modou dafa may ñaari xale sens Siteu daf ko war a may sens parce que mérité na ko. doo jàmbaar dama lay duma barki yéen di yàlla Muhammad dama lay xool loo am mu jéggi sa tànk dama lay kii dama lay duma yow sax mu duma. mbokk yi déglu leen face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci arène nationale ci diggante général Malika ak jamtéeri bu Kayar du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz borom Lutte TV waaye mbokk yi ci face to face boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo Gorofil jàkkaarloo fa ak Talla Gaynde Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu samedi 12 octobre ci arène nationale à partir de 15h di ko kenn tardé loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer production